ñi ngi sàkku ci ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës zëm bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot. jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel fii yéen a ñu bàyyi xel fii si Touba si Dialibatoul Marakhib si màggalu xasida yi nga xamante ne Serigne Amsatou Mbacké Souhaïbou moo ko woote ànd ko olu xasida waxtu bi ñu ngi si barab bi nga xamante ne kilifa yi fii la ñuy siyaar si ki nga xam mooy Serigne Amsatou Mbacké wala ñu ngi feggoog Serigne Moustapha Mbar moom sëñ Modou Aminta Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall xam naa dañ koy bàyyi ak kaddu rek mu jottali kaddu sëñ Mame Mbaye Guèye jottali ko incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum sëñ Moustapha Mbar moom sëñ Modou Aminta wax na ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum sunna la. asalaamaaleykum xam nga ne moom sunna la ci lislaam waaye wa aleyka salaam moom neexalul ci kenn ndax farata la kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi joxe kaddu yu nuyoo ak kaddu yu cant ak kaddu yu ngërëm yu bàyyi ko ca ka nga xam ne su ngeen gisee ma jóg rek damaa jóg ngir moom. muy jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall sëriñ Fallilou Fall sëñ Modou Aminta Fall Fallilou Fall la tudd suy bind aw turam Mouhamadou Fadilou lay bind way juram mu tedd wa nag sëñ Modou Moustapha Cheikh Mouhamadou Moustapha moo waxoon ne nañ koy wooyee sëñ Modou loolu moo ko wax ci aw lamiñam ban dégg ko moo tax nag ñu dee ca nekk nag ñu di ko nettali kookee ma yónni nag di sëñ Fallilu nga xam ne damaa jóg ngir moom yóbbaale naa njabootu Charafal gépp këri Charafal yëpp kër goo fa dem sëñ Fallilu mooy taawu kër ga taawu baay nag bu demee ba lu waay def ci kër baayam lu waay def ci kër baayam rek moom la ko defal moom la ko dimbalee ñu ngi dégg ba xam Fall li nu tax a jóg mooy ki mu àndal Serigne Abdourahim Fall la tudd Abdourahim maa ngi moom ñoo bokk tur Al Moustapha rek la li ci des ay dàkkantal la Abdoulahi Abdourahman Abdourahim Abdoul Khadir Abdoul Ahad Abdoul Shakour Abdoul Wahab Abdoul Latif Abdoul Muhaymin yooyu ay dàkkantal la waaye Al Moustapha la tudd xam nga kër gi day kër sëñ Touba ndax ki fi nekk dafay nekkal sëriñ Touba moo tax nag nun nu ñëwee nii nu ñëwee ki ma yónni sëñ Abdourahim Fall Fallilou moom laa àndal monsieur Modou Aminta ak ku ñuy wax sëñ Mourtala Ndiaye muy sëtum sëñ Mortala Ndiaye daa bokk ci ka nga xam ne maamam jëwriñ ñi si alafaa ji nee na woon wóolu naa ko muy sëñ Mortala Ndiaye maam ja ku siiw tur la doomu sëñ Mortala Ndiaye mi fi nekk la ki ma àndal as-saaliha la borom wax ne moom la bindoon ci téere ba kooku nag dàkkatalu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nun ñi ànd noo bokk wenn tur wi Abdourahman Abdourahim Abdoulaye yonte ay Ismaïla Al Murtada as-saaliha mu ne ma martaale ñëw naa moo tëye baar ba waaw ma bëgg a wax nag li ma tax a jóg mooy jëmmi si Hamsatu Mbàkke mii ak xasiday sëñ Bamba yi
dëkk bii nu nekk. day am loo xam ne bu ko as gor amee. la ko cay may ndam. mooy mu fexe ba xàmmee lam am. boo amee te xàmmee woo ko. Sëñ Ismaïla. mu ne yaa ngi dégg li may wax ah. asgor bu amee. te xamul lam am. nu mu koy mën a jariñoo. du ca mën a jariñu. du ca mën a jariñe. may bañ nag loolu. dal nu noonu. ay bal boo ko dee dégg. mu sori la lool. ba yàgg. muy dal ca përëb néeg ba nga nekk. day jóg fayu. da ngay jóg nag fayu. wala nga daw. lenn li du ñemee bal. néew jom la. di dégg ay bal. ba yàgg muy dal ci përëb néeg ba. da ngaa war a génn fayu mbaa nga daw. lenn li kat du ñemee bal. ñàkk jom la. ñàkk jom nag mooy ñàkk jomb. ne damaa bëgg. ne loolu lay bañ mu dal ko. maag ki ma yónni ak ñi ñu àndal bisu xasida ci biir Touba ña ne Dakar ña nekk Ndar ña ne ca Kaolack ña ne ca bitim réew ñëw fekke ko nga nekk Touba yow waa Njaareem ñëw nga ne Touba mënoo fekke bis ba loolu murid yi loolu du jomb du jombul. xam nga jomb mooy. mooy jom rek. wala yaram xam nga jomb naa nangam. jomb naa daal ñuy def bisu xasida. surtout nag surtout Serigne Touba bu baax bii di ko def. Cheikh Hamsatou Mbacké. ma nekk ak moom ci biir dëkk bi. lu ne waay wàll ji na ko. fii ne am na ñu xëy tey jii génn dëkk bi xam nga luñ demam am ndaje rek moo xam foma la moo xam ngénte yaa moo xam sarax ya te génn nañ dëkk ba dem ca yow nag dara warula ci yooyu munoo fexe ba fekk bis bii ne am naa lu ma jomb yow da nga xàmmewut jomb waaye loolu du jomb loolu de moon tax a jóg sëñ Falilou daa munta muñ bis bi mënu koo muñ lay mënu koo muñ lii itam moo tax nag mu jóglu daa bañ a bokk ci ñooñu nga xam ne bal yi ñëw na ba ci seen kaw te fayuñu génnuñu loolu rek a taxoon mu yem la kon sëñ Hamsatou Mbacké noo ngi ñaan suñu borom mu yàggal ak dundam yàggal seen wér mu sax dàkk te ànd ko man nag ak wér fawu bis bii ba bis bii mu yàgg koo taxawee ànd ko ak ñooñ lislaam ñëpp nag rawatina ñam bokkal pas-pas danoo bëgg nun ñii nu bokk ci ñim bokkal pas-pas bokk ak nag moom pas-pas rek bokk nga ak jëwriñ ñi Sëñ Tuubaa ji fi nekk pas-pas bokk nga ak jëwriñ jëm ji muy sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Souhaïbou bu Mbacké ku ne xam na ne li muy def magam yëpp la ci àndal ànd ak rakam yëpp kon nag ku ci ànd ak moom ànd nga ak ñooñu pas-pas te ñooñu nag ku ànd ak ñoom pas-pas ànd nga ak Sëñ Tuubaa pas-pas kon nag yàlla nañ bokk ci ñooñu kaddu yi ñuy wax suñ la ko wax loowul woon itam fawun wax ko ndax ndaw lu ñu yónni moom bu demee ba fañ ko yónni faw mu wax wala mu def kon nag dañuy boole ñaar yëpp wax ak def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon ñu jox sëñ Aliou Diop mi nga xam ne moo yor kaddu Serigne Hamsatou ci mboolem gan gu fi ñëw jiite itam mboolem ahlu xasida yi yëpp nosu nga xam ne bis bii ñoo ko sabab bis bi kat Seera Faal ci jëkk li tax Seera Faal jëkk ci mooy Serigne Xabbaan mu Serigne Falilou
dañoo am bisub daayira xidma boo xam ne ci njiitul sëñ Aliou Diouf mi Diop mii jàng fa ñaari fukki xidma ak juróom-ñett fulkul masoon ak yemu àndal ba ñu noppee sëñ xabaan mu sëñ Fallu daal di wax ni man da damaa xamul lu ma leen war a terale xaw ma ko yére ji moom dama koy bàyyi ak sëñ Touba waaye am naa giléem goo xam ne ma nga ca ndindi dama koy joxel Cheikh Rafal mu jiitu ci bis bi léegi bi mu fi ñëwee la ko sëriñ Hamsatu ne sa jëf joojee de moo barkeel bis bii te sëñ Aliou mii la bàyyi ko bis boobu moo jiitu ci bis bi kon Cheikh Rafal ci jiitu waaw waay ma ko loolu waaw xam nga sëñ Mourou Xabaan wax loolu ndax xëy na xam nga sëñ Mourou Xabaan bu baax waaw xam mu ne xam nga sëñ Mourou Xabaan daa gore daa boole ñaari maam yi xam nga daa boole ñaari maam yii sëñ Touba di sa maam Cheikh Rafal di sa maam kooku lu baax lu ne lu baaxul lu ne dana ko jomb waaye lu baax lu ne itam dana ko jomb ba ñàkk fekke loolu day ko andi daa gore rek taxawaay bi ma am ci Cheikh Rafal daa xam ne bu dul woon Cheikh Rafal comme bisam bii du am du ndax duñ gis ka ni jariñ ki tax ñuy jariñe kon kenn da ko dul xam ndax ba ci jariñu day teelu bu dul woon Cheikh Rafal la ki waral bis bi nin ciy jariñoo da nga ko dul xam ba di ci jariñoo ndax li sëriñ bi andi ku ne xam na ne mooy njariñul tey di njariñul ëllëg suñ borom bind na ko ba noppi nga xam ne bu doon tan ci àddina itam suñu àggee ci bés bu mujj ba suñ borom atte jaamam ñi ña sawara yey sawara yey leen ña àjjana yey leen kuréel ba jëm sawara foofu ñu dëpp leen ci xéewali sëñ Tuubaa yi tabal leen àjjana waaye kon foofu dong lay amee waaye doomi ci àddina moo tax Mourou Xabaan nag Mouhamadou mii moom sëñ Fallu Mbàkke Cheikh Rafal di maamam mu dégg nu woote bisub xasida yi maamam yii foofu mu bàyyi lu mu am lu mu jàpp lu ne dana ko bàyyi ñëw teewal ko borom loolu de moo tax mu ñëw loolu dong nag doy naa ñëw sëñ Ismaïla wax jii ma wax dëgg la fa yàlla dëgg la kët moo tax koo koy jóg bu ñëw di sëñ Modou Xabaan loolu rek ko tax a ñëw moo la tax a ñëw yow mii yàgg koo àndal ku nekk loolu rek leen tax a ñëw wax ji sëñ Ismaïla mënees koo jeexal duñ dag kàddu yi rek ngir yàggaayu bis ak li nga xam ne ku nekk dala war ku le dara war na la ca nun buñ ko aakimoo nun dong nag ñi ci des duñ am lu ñu wax jërëjëf Fall yow say wax yóbbaale ni ñëpp Fall jërëjëf kon ñu jox sa Aliou Diop ñu ngi sàkku ci ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot